أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم. سيدي خليفة نياس مودنا وهب لنا ربي في الأولاد أجمعهم فتحا مبينا وتقوى الواحد السمد وارزقهم بغنى الدارين منزلة في ذل عيش من الألياء في رغدي. maam Khalifa Niass moo ne woon yàlla maa ngi lay ñaan nga may mbooleem samay njaboot fatanu bii nan mooy fatxu gu feeñ ubbeeku ci yàlla gu feeñ wa taqwal waahidi samadi ak ragal yàlla menn mi mu daal di ci teg nag warzuqhumu bi ghina daarayni manzilatan yàlla maa ngi lay ñaan nga may sama njaboot ñaari koom-koom yi mooy adduna ak àllaaxira nga may leen ci manzilatan wàccuwaay goo xam ne fii dilli ayshin min al aliyaa fi raghadi wàccuwaay gi day nekk ci dund goo xam ne dund gu naat la borom du sonn kon incha allah ñoo ngi wax Seydi Lamine al maamulu xayru min al maakuli incha allah wa ma bi mustaqbalin ma faata bin nazari ñaan yaa ngi ñëw si kanam yàlla na ko yàlla dolli yàlla na yàlla dolli fatu beeg tawfiq bi di wax ne jotaay gi surtout ma émission bi nga xam ne ci gën a am solo yi ci émission yi la bokk ndax émission yu bëri am nañ solo waaye waxtaan ci fiqhu fi diini mooy dégg diine te fiqhu dañ koy soxla maadaama al islaamu ala wajhil ardi fekk lislaam a ngi ci kaw suuf dañuy soxla xam-xamu fiqhu ndax nit su amul fiqhu doo xam nooy jaamu sa borom kon émission yu bëri am na solo waaye ci am solo moo ñuy waxtaanal nit ñi ci ni ñuy jaamoo seen borom ku am laaj nga laaj ñu tontu la ci yonent bi nee ne man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diini képp ku yàlla bëgg ci yow lu baax daf lay déggloo diini waykat bi ne iza ma'taza zu ilmin bi ilmin fa ilmul fiqhi awla bi itizazi fa kam tiibin yafuuhu wala ka miski wa kam tayrin yatiru wala ka bazi mu ne boroom xam-xam suy ndamoo xam-xam na xam ne xam-xamu fiqhu moo gën a yelloo ko ñu ndamoo ko mu ne bëri na gétt gu neex waaye melul ni misk bëri na njanaaw guy naaw melul ni bazi kon xam-xamu fiqhu lu am solo la surtout boroom xam-xam yi mel ni yéen di ko taxawee ñoo ngi ñaan yàlla yàlla yokkul ñu ci tawfiq ak najaa ci barke alquran ci barke yonent yàlla muhammad mi ñu nar a waxtaane Aïchatu daan na wax aksiru min zikri umara fa inna umara iza zukira al adlu wa iza zukira al adlu zukira allah bari leen lu ngeen di fàttaliku Seydina Umar ndax saa buñ ko fàttaliku maandu ndax ku maandu la woon te suñ fàttalikoo maandu gi rek fàttaliku yàlla ndax yàlla bokk na ci turam yi al adlu mooy ku maandu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha alquran nee na xéewalu yàlla yi su ngeen ko limee mënu leen ko lim Cheikh Tidiane wax ci Jawahirul Maani subhaana man law sajadna bil uyuni ma'an ala shafa shawki wal mihma min al ibari lam nablughi al ushra min mi'shari ni'matihi wala al ashira wala ushran min al ushari sellal naa yàlla ma nga xam ne suñ jëloon suñ peru bët yi suñ ko jëloon sujud ko ci ñaw puso wala ñaw dëkk ngir màggal yàlla ak sant ko ci xéewalam waaye lam nablughil usra min mi'shari ni'matihi du tax ñu jot fukkeel fukk ya maanaa li ñu war a sant yàlla suñ ko divisé woon par 10 benn bi soo ko divisé waat par 10 ba mu nekk fukki yoon encore mu ne li ñu war a sant yàlla yegguñu ci 10e bi. أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم.